أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين. mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci réew mi mbokk yi di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di dellu di leen nuyoo di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru sell yi di sunu Ramadan mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla boole ñu defal jàmm. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy ànd ak yéen ci yoor bu nekk ci fani koor gi. tey jii ñuy waxtaane li nga xamante ne nii moo di adaabu siyaam sihi ama yaliq mooy teggini koor ak wattu ko comme ni nga xamante ne nii noonu la yelle ndax xam nga ne koor dafa am ay teggin yoo xam ne ki woor moom la war a góorgóorlu jëfante ak ñi nga xamante ne nii ñoom lay jëflante waaye jëflante itam ak ni nga xam ne ki nga xam ne ni mooy boromam subhanahu wa taala lépp tegu ci ak rafet moo tax mu nag yu jullit bi xamal ne wooru koor war na ci ki woor kon mu ragal yàlla waaye mu wattu kooram bi ci lépp loo xamante ne ni am pola wala ay caaxaan la lu demee ni ki jëw lu demee ni ki ràmbaaj lu demee ni ki wax lu dul dëgg dugg ci solo yoon nekkul yooyu yëpp ci woor war na koo bàyyi ngir mu sellal kooram nga ngir mu mën a am ngëneeli koor ndax kër bu fekkee da ngaa bàyyi sa bànneex bàyyi saw ñam bàyyi sa naan ngir yàlla kon war ngaa bàyyi lépp loo xam ne yàlla da koo tere waaye lépp loo xam ne yàlla dagganalu ko ndax koor jaamu yàlla la kon ni nga bàyyee say bànneex ci bëccëg gi noonu nga war a bàyyee lépp loo xamante neexul yàlla ndax yàlla ne man lam yada qawla suuri wala amali bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yada taamahu wa saraabahu képp koo xam ne koor teewulaa def lu bon teewulaa wax lu bon yàlla soxlawul woon ngay bàyyi sa lekk wala ngay bàyyi sa naan bokk yi kon loola nga mën caa jànge ne ndekkete yërmande moo tax mu bàyyi ko waaye def nga kay ci koo xam ne coobarewu na moo gën nag daf koy bañ a saxal te bu ko yàlla xasee farataal su boobaa dootul nekk loo xam ne nii ku mu neex def ku mu neex bàyyi waaye nag bu ko bàyyee noonu te tàmbali na ko léegi kenn ku ne dana xam ne lii kat moom lu baax la waaye nag egul ci farata su boobaa kon ku ko man rek moo koy def waaye mu di yiw woo xam ne nag jar naa man waaye jar naa jiit alayhi wa sallam daal di koy bàyyi noonu defatu ko Abu Bakr ñëw toog ba ak xilaafaam jeex defu ko Omar ibnul Xataab ñëwee nag ba toog ci xilaafa gi ci la dajalewaat nit ñi ñu tàmbali di ko def di ànd di bokk ca jàkka ja di naafila man ko tàmbalee sax ca kër ku ñuy wax Ubay ibnu Kaab foofu la ko tàmbalewaate ndax dafa gis nit ñi kenn ku ne gën ci jàkka ji di julli wala kenn ku ne yaa nga côté bale di julli di jàng sam njàng Omar ibnul Xataab ne lay bu ñu ko boole woon def ko benn njàng imaam jiite ko mbooloo mi ànd te mbooloo yërmande la ndax loolu du gën daal di boole nit ñi ñu def ko mu gis muy lu rafet lool Omar ibnul Xataab daal di wax na nag ni'ma al bid'atu haasihi ni'ma al bid'atu haasihi fastamara zalika ila al an mu daal di wax ne bidaa bii day baax na bidaa bii de moom lu baax la bu defee loola nag naafila yooyu moo continué ba léegi ñu di ko defee ca jàkka ja imaam di jiite mbooloo mi jigéen ñi xale yi ñëpp génn ñëw naafila suñ jàkke yi sax lépp bu ñu julee gee ba pare dañuy waxtaan jàngale ci seen diine su ko defee ñu daal di naafila àndandoo daal di julli la ñu julli ci ay rakka moo xam juróom-ñetti rakka la moo xam fukk la moo xam fukk ak ñaar la moo xam ñaar fu rakka la
waaye ngeen julli la ngeen di julli rek ànd koog mbooloo loola moom lu am solo la rawatina ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor su ko defee julli naafila mi ngi noonu ñaari rakka sëlmal lay doon ñaari rakka yoo julli sëlmal waaye boo julee gee ba pare itam nga koy def ba keroog fajar gi di fenk diggante boobu baax na fi waaye Omar ibnul Xataab noonu na ki ko yéex a def mu ëpp yiw ke ko teel a def ko def ci ginnaaw nelaw kon mu ëpp yiw kon lam ca jublu rek mooy kii góorgóorlu ga mu def dem na ba nelaw ya na mu neexe waaye mu dagg nelaw ya def ijtihaad ngir jaamu yàlla subhaanahu wa taala kooku mooy ëpp yiw ndax farlu ga mu ca wane dem na ba nelaw te kenn ku ne xam na ne nelaw neex na waaye nag mu dagg ko ngir jaamu yàlla ngir julli kon kooku nee na moom mooy ëpp yool kenn du sañ def itam ñeenti rakka ndax ñeenti rakka du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñaari rakka sëlmal la doon def ñaari rakka kon soo defoon ñeenti rakka da ngay wuute ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def te ab jullit du war ci moom muy wuute ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def am na ñoo xam ne sax kaamil bi la ñuy naafila nga xamante ni nii kaamil bi fanweeri xisib la bés bu ne dañuy jàng bi xisib ko defee bu weer wi jeexee rek kaamil bi dafay daal di jeex wala boog kaamil bi juróom benn fukki xisib la di fanweeri jukki kon laa bëgg a wax jukki bu nekk ñaari xisib moo ca nekk su ko defee ñi koy naafila kaamil bi bés bu ne benn jukki rek la ñuy jàng su ko defee bu weer wi jeexee rek kaamil bi daal di jeex loolu mooy jullig naafila mu di sunna ci yonent yi waaye di sunna itam ci Seydina Muhammad ak xeetam ndax yàlla subhaanahu wa taala moo ko digal wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda naafila moom toujours ndolent lay firi mu ne ko nag ci guddi gi dee ci sàkku ay ndolent gannaaw ba nga julee say farata ba pare dee ci sàkku ay ndolent ndax mën naa am kat bu ëllëgee yàlla dekkal la ci martaba bu kawe kawe kon nag yow mi nga xamante ne nii yaay xeetu Seydina Muhammad te topp ko boobaa te di ko roy na nga koy roy ca loola naafila moom ci jamono junee la waare ci guddi yi waaye nag dafa gën a fetleku ci weeru koor wala mooy tax weeru koor ñu di ko def ca mbooloo ma ca jàkka ja waaye itam ñu fexe ba bañ koo def phénomène mooy maanaam ñu def ko aw xew-xew nga xamante ne ni ñen ñi toppandoo rek leen ci yëbu ñen ñi itam xumba rek leen ci yëbu ñen ñi itam bëgg a jël seen sijaade rek àndandoo moo leen ci yëbu nañ dem ngir jaamu ji yàlla nañ dem ngir wéy ji wooteeg yàlla gi subhaanahu wa taala fas yéene koo defee ca mbooloo ma ngir yiw wa yokk ngir yool ba yokk suñ ko defee noonu rek incha allahu danañ ci am lañ ca bëgg. yal na yàlla faj suñuy aajo faj seeni aajo yal na yàlla dimbali ko dimbali leen delluwaat di jaajëfal bu baax a baax seen bii di Xam Sa Diine TV ci taxawaayam ci diine ji waaye ci taxawaayam itam ci njëriñu askan wi yi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na leen yàlla sàmm te dëgëral leen yal na yàlla nangu suñuy koor nangu suñu boole mi ibaadaat wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh